xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar. la ca gën a fees nag dañuy daal di ñëw ci premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ku ne xam na nag ba ñu ko falee ba tey ci réew mi waaye itam def ko li nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal boobee ba tey demul foofee nga xam ne nag moom moo di ca Ziguinchor waaye itam foofee nga xam ne nag moom moo di dëkkam. niki suba nag moom njiital gouvernement bi Ousmane Sonko dana daal di dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Ziguinchor muy yoon wu njëkk ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy fal mu nekk li nga xam ne nag moom moo di njiital gouvernement bi. kon nag moom Ousmane Sonko di leader bu Pastef waaye itam dëkk foofee ca Ziguinchor niki suba dana daal di dem foofee nga xam ne nag moom mooy ca Ziguinchor waaye itam teewee journée set setal bi nga xam ne nag nar nañu ko